mbokk yi topp di seen télévision bi mag bi di Al Mouride TV tey ñoo ngi fii ci résidence Mame Thierno Birahim ci visite boo xam ni le ministre de l'environnement monsieur Abdou Karim Sall da ko réservé la Darou Moussi. mën na ni visite la mën na ni reboisement la waaye ziar moo ci jiitu di ziar si kilifaam sëriñam wuy juróom sëriñ Abbas Mbacké mi toog xalifa Mame Thierno Birahim bi ma agsee nag ñëpp recevoir nañ ko. ka ko jiite moo di préfet bu Kébémer di monsieur Mané fekk fi sous préfet bu Darou Moussi di monsieur Moussa Ba waaye fekk fi commandant brigade bu Darou Moussi Mame Thierno Birahim Diouf waaye lieutenant eaux et forêts bu département Kébémer di monsieur Gadio waaye fekk fi tamit kilifa gi nga xam ni moo jiite eaux et forêts bu Darou Moussi di monsieur Kandé kon nag ba ñoo dugg ci wax ak kilifa yi dañoo am suñu xarit di suñu soppe di sunu jarbaat di Moustapha Guèye ku ne xam ko Moustapha tey ministre bi ñëw na di def visite def ziar tey lan nga yëg ci bis bi nga xam ne tey le ministre def na ko réservé ko waa Darou Moussi. jërëjëf sëñ Mohamed ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara di la sant itam di la gërëm ni nga ko waxee sànq ci présentation bi en tant que géwalu borom Darou Moussi bu am ganu borom Darou Moussi waaye en tant que itam journaliste boo xam ni day présenté di présentateur ci Al Mouride TV. mu mel ni tey Darou Moussi moo daloo gan goo xam ni jàpp naa ni ñëw na foo xam ne fu mu war a ñëw la ndax tey dañuy wax ni l'environnement bu fekkoon day am ku ko moom wala ku ko doon njabootu borom Darou Moussi lay doon ci àll bi ak ci jëfandikoo àll bi ak dundal àll bi loolu borom Darou Moussi da cee jàngale lu rëy a rëy tool bu mat 40 kilomètres carrés ci borom Darou Moussi lañ ko njëkk a déggee ci moom lañ ko mos a déggee te fen dawut booy lépp la daan liggéey kon kooku jàpp naa boo dee def visite bu nga xam ni dafa ñeel wàllu environnement ren itam journée de l'arbre bi nga xam ne moom la ñu amal ci weeru août ñu jagleel ko Darou Moussi fii ci département bu Kébémer kon jaadu na tey gan gi tàbbi si fii tey ji ñu di ko dalal di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq mu mel ni nag mi ngi fii ci kër borom Darou Moussi muy bâtiment bi nga xam ne moom la Serigne Abbas liggéeyal borom Darou Moussi ba mu yegg kon jàpp naa ni la mu doon wax taalibe ku ne yëkkati sa dërëm def ko ci tey njariñ li feeñ na boo gisee suñu yére gis ni ñu tooyee xam ne ñun danoo dugal gan ñi ci biir ne ci biti fas yéene nag lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ñu jàppal leen ci bañ am ci ndam noo ngi lay sant di la gërëm yow géewlu borom Darou Moussi fii nu taxaw 1912 bi fi borom Darou Moussi di fanaan si fii la ànd ak sunu maam fanaan ci mbaarum ngeen kon war ngaa présenté war nga ñoo laaj war nañoo taxaw fii tamit Mouhamed. jërëjëf Moussa bala ngay dem naa la laaj benn question ndax environnement day loo am solo xam nga ni ministre environnement bokk na ci ministère yi gën a am solo ci àdduna bi te ñu gis ni environnement bi léegi nit ñi dañ koy sàggane muy wàllu mbuus plastique yi état au Sénégal jël na ci dogal waaye itam garab yi nga xam ñu ngi koy dagg loolu yàq environnement bi ci la bokk en tant que koo xam ni doomu Darou Moussi la en tant que sénégalais ban conseil ngay jox ñi nga xam ni ñu ngi def loolu. waaw Mohamed loolu dafa nekk loo xam ni war nañ cee jël ay matuwaay mbuus yi nga xam ne moom la ñu daan jël muy bari loolu nga xam ne mbuus tey fu mu lalu ñax du fa sax ndox ma du dugg ci biir tey war nañ ko mën a remplir ak ay sasa yoo xam ni ay këyit lay doon bu ko defee yooyu noonu day bu duggee ci suuf day mën a seey garab itam sàmm àll bi dafa am solo fi ne désert bi boo gisee fu garab amul désert lay créer bu créer désert nag garab dootu fa sax climat bu neex boo gis garab moo koy dégager nit ki mën a dund climat bu neex taw bi boo ko gisee muy ñëw gàncax gi di mën a jël dafa fekk garab yu am solo yi nga xam ne ñoo koy aspiré di mën a ñëw kon jàpp naa ni tey jii bu ñu waxee ne journée la boo xam ne dañu ko jagleel wàllu garab te ren dañoo tànn guy nag dafay symbole maanaam marque Sénégal muy le baobab moom lay kii mel ne le ministre mi ngi génn dama lay bàyyi rek ñu gàttandu ko Mouhamed ba ñëwaat incha allah. jërëjëf Moustapha kon mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen télévision mag bi di Al Mouride TV kon dañuy bàyyi accueil bi ministre bi mi ngi génn incha allah njabootu borom daar gépp ñëw nañ